asfariha lii bokk na ci alwa yim bindoon bismillahi rahmani rahim mu ne lii ab téere la bu jóge ci yàlla mi buur di ab ñaajaakon di aji tedd di ab notaakon jëme ko ci jaamam di ab yonente Muusaa ibnu Imraan li may digal mooy na nga may sabbaal di ma taqdis ndax amul benn buur bu dul man na nga may jaamu te bul bokkaale dara ci man te di ma sant di sant sa ñaari wayjur ndax sama mujjub lépp day ci man la jëmte boo ko defee naa la dundal dund gu tey da ko bul rey bakkan bi yàlla araamal bu boobaa day dana xatal asamaan ak ay goxam ak suuf ak yaatoom ci yow ne ko bul di mukk ci sama tur ay fan ndax kat duma laabal duma sellal kenn ku dul màggal sama tur kon sama tur bu ci giñ aw fan mukk ndax kat duma laabal duma sellal kenn ku dul màggal sama tur kon sama tur bu ci giñ aw fan mukk bul seere mukk it lu sa nopp déggul sa bët gisu ko te sa xol taxawu ja mooy te wax yi wuñ def rek ndax na nga xam ne kat ñu doon seere danaa leen taxawal yawmal xiyaam ca lañ seere woon laaj leen lañ doon seere mu ne ko Muusaa bul iñaane nit ñi ci leen yàlla jox ci li ma leen jox ci sama ngeneel bi leen ko iñaane li ma leen jox ci sama wërsëg bi leen ko iñaane ndax ko iñaan kat noonu samay xéewal la ko iñaan dafa mel ni dafay bañ sama séddale moo ko neexut ne ko bul njaaloo bul sàcc ndax boo ko defee di danaa yiir sama kanam ci yow ba doo agsi danaa tëj sa ñaan samay bunt ba sa ñaan du agsi ci asamaan Muusaa bul reyal kenn ku dul man ndax xeeti jaamu yi ci kaw suuf kat dara du ci agsi ci man lu dul luñ ci tudd sama tur ne ko bul kàccoor mukk ci soxna sa dëkkandoo ndax loolu day sànja bu rëy la ci man képp ku njaaloo soxna sa dëkkandoo day mer mu rëy lay fekk fii man ni ko na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp yow Muusaa na nga leen bañal li nga bañal sa bopp lii mooy nusxa fukki baat yi te fukki baat yooyu mooy nusxa boobu lépp yàlla jox na ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fukki baat ak juróom-ñett mooy li mu wax ci suuratul Israa ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan aaya boobu tàmbalee foofu ba ca mimmaa awhaa ilayka rabbuka min al-hikma loolu mboolem liñ dénkoon Muusaa ci biir alluwa yooyu yàlla tënk na ko ci diggante boobu ginnaaw bi mu dajalewaat ko ci ñetti aaya ci suuratul An'aam muy qul ta'aalaw watlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan ba ca zaalikum wasaykum bihi la'allakum tattaquuna ja ñetti aaya yi mboolem dénkaat boobu ñu dénkoon Muusaa daje na ci jëlee nañ ci Kaabul Ahbaar mu wax ni dafa gis benn fóore ci yahood yi bu bokk ci yahood yi muy jooy ña nga mu laaj ko bi mu fekkee fóore ji muy jooy mu ne ko lu lay jooyloo mu ne ko dafa am lu ma fàttaliku rek Kaab ni ko ndax sa diggante yàlla su ma la waxee dina tax di jooy da nga ma dëggal mu ne ko waaw mu ne ko sa diggante yàlla ndax fekkoo ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa alayhi salaatu wa salaam yàlla waxanteeg Muusaa ndax fekkoo woon ci téere boobu ni Muusaa dafa mas a xool Tawreet benn yoon ma di wax ne man di gis naa aw xeet woo xam ne ngeen ci xeet yi ñu génnee leen ci nit ñi day digle lu baax di tere lu bon gëm téere bu dëkk bi ak bu mujj ba di xeex ak ñi réer ba aji parte ji ñuy wax masiixu dajjal sax ñoom waa xeet woowu ñuy xeex ak moom bi Muusaa gisee loolu ci téere bi daal ni yàlla na nga def